nekk seen biir nekk góor yàlla yàlla may ma lépp jox ma lépp jox ma lépp lépp la ma jox yàlla mais ngalawaay ba ma bewul man ba ma leen di déglu suñ ma waxee defal lii ma ne loolu laay def fuñ ma ne Siteu doo dugg fii ma ne leen waaw te mu neex ma mu naqari ma kan loolu moo ma indi fii ba da ngeen jiit ñii dama la bëgg a xamal ne la man bu ma gisul kenn damaa ñeme dégg nga baat boobu bu ma gisul kenn man damaa ñeme waxuma laa nag ma gis ñii ma ñëw mu ne bu gisul kenn dafa ñeme rawatina nag mu gis mbooloo mi waaye nag jour si mbooloo mi ci kaw la ñuy yem jili may ñu jili damay tëjee xamal lan laay tëjee maa ngi tëjee sant ñi nga xamante ne mooy Ikri Lamsar di sant sama nijaay Yaaya Baasul nee na yéen a ko bokk Yaaya Baasul ale nu namagul waaw lu baax la ñuy bokk kooku dafa gore gën kooku ku ko féetale sa bopp kese yi nax nga sa bopp Yékini amuñu fayam sama nijaay la mais nag beneen bi may wax mooy Ikri Lamsar maa ngi leen di sant Maxime Mbargane kii dafa gore parce que Mame Serra Fall di sant prési Père Cheikh Niang mais Max bii laa bëgg a wax tuuti kii le papa de Tarkinda kii Tidiane Faye maa ngi koy sant mais Max bii damaa bëgg a wax si moom lu ndaw kii entraînement da doon jeex mën na ko père rek may jox 2000 de boo yëpp dañuy naan ma Siteu yow moom doo rus dara man leen su ma amee damay fay bor bi dégg ma yàlla dimbale ma ndeysaan yow bi ma yàlla joxee musuma xalaat ne dinaa la bàyyi wala dinaa xool li nga am ma koy dog kii 10% yi muy am si man bu doon ay milliards moom lay am dégg ma kii moo baax moo gore parce que alxuraan ba pare mu woowaat ma si néeg nee ma gis nga seen nijaay lu mu la wax Yékini ma ne ko waaw mu ne ma dama bëgg nga dellu say mbokk te yow baay man ba ma delloo samay mbokk ba léegi man rëccuwu ma ko ba may ñëw fii am na ñoo xam ne xam lañ ma doon wax boo demee sa mbokk ci ngay gën a yàqoo parce que alxuraan man leen kon ci laay yàqoo man aw ma lu dul jongwaar ana waa jongwaar man dama bëgg lu baax lu ma am xaalis bu bari bu ma am ma indi ko jongwaar ana waa jongwaar jongwaar rek la am jongwaar rek laa bëgg ana waa jongwaar ana waa jongwaar di sant ki nga xamante ne di sant ki nga xamante ne mooy Laay Pata moom laa tuddee sama combat bi muy góor di jàmbaar nag di góor di jàmbaar di ki nga xamante ne nekk Fora di sant waa Fora ñëpp Papa Sina Michael bàyyuma kenn okoore ñaata laa la ko wax nu ka fuñono de gar baro ñaabane ni ñaal waaw xamali lo waaw mooy loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis nanamo lem fo awlof de i bo am boog yang ti an nga nu ka fuñono de gar baro ñaabane ni ñaal ñaal ne gra dimanche ref o gore mi séeréer lu la am séeréer dara lu la am to séeréer a jeje ga an nga dana njow trefi njow nene an sigin e meruma de may aalu deno njom wamo refo ɓiino séeréer i njomaratna mi fof bede doy xan saɗara an mi a refanga a diid na wara o kiin yasam te waraam yasam xono feet he xana diida ngiyangam war ko uma war loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Siteu nee na loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bés. boole ci ne bii du yooyu. voilà. parce que gars yi Siteu dafa am wax ju muy wax depuis loolu di défulé gars yi nee nañ am na ay moromam yu fi jaaroon. waaw te gis nga fi ñuy yem. moo tax ñu lay laaj Siteu sañ-sañ bi muy waxee nii xatar bi muy waxee nii Siteu lan la yaakaar. bii du yooyu. waaw yow xam nga dafa am ñi naan kii dañ koo xaftal. bidon la dama koy bës di koy dindiwaat. waaw. waaw. si yow la ne. déggoo li ma la si man la nekk man bu ma amee lu may tiit si gan gi parce que alxuraan samay mbokk yëpp laay woo gum nii ne leen bàyyi naa. eh jëf jël maa ci mën yow. waaw. final mi waaw den fuuf. i njom final mi waaw den fuuf. kim gan dida har isit ya. ay mbir na ma fi Siteu li ma lay laaj mooy
sa digganteeg njaago yi ak sa digganteeg waa Diamaguène ñu bàyyi lépp tëj kër yëpp tëj buntu yëpp ñu ñëw fii sa digganteeg njaago yi ak sa digganteeg waa Diamaguène lan la Siteu. waaw li may wax si diggante waa Diamaguène aw ma seen fay parce que alxuraan man hôpital Diamaguène laa juddoo si hôpital bi laa juddoo dégg ma sama papa nekk séeréer juddoo ci dëkk bi yaroo si dëkk bi sama yaay juddoo fooy yaroo fii dégg ma Diamaguène yàlla moo ma xiir Diamaguène rek nar ma defal bidéew rek wàcce ma seen biir ñoom ñu gën ma fuuf mosuma si gën kenn yaay gënu ma si kenn papa mais boo yëpp ñoo jël benn kàddu ne ma Siteu jiitu loo wax boo ne ñuul la ñu ne kub boo ne weex na ñu ne tàllal yow Fallou man loolu xam nga lan la ma def waaw dama war a laaj loolu lan la ma def Siteu lan la def loolu lan la war a def comme njàmbaar taalibe wàcce sam bopp man dama doon génn fu ne laa doon dem mais léegi dama rus sax génn loolu na tref nga o kore mi pareyama parey a jejo ñurola mosma lay jongwar lamtiyamo den te ref nga mi genim i mbin maak genim a njooxe genim na sanca congwar genum nana ñurola i sali fane ge deno jiyam i manu waw mara jugwa Baye Fall foma fo nga migi waran mo firit i grama gar kami foyes koy garim pour moytowa den garim pour cofan den grama gar cu adeni foyes jebalona dena i wallahi dono moƴanama koyes ka wajon war xa jaga nu dana bo i ke tana bide moƴanama koyes koy te ref na ñowama ñow ka andona nga te ref i njom ne ñowa o kore ke fima ten neew ref a jeje pir ka andona nga dena mberduna sale fane te ref cosaan den te ref ancien couroir ke wi andona nga te refa Lamine Mayanin Abdourahmane Togores Doudou Koumba in waye mo ley wona in o kore lima nga lay cernu lima nga rek jum ko ma jum Baye Fall wasim sumna ki bal ansu way o kore gem waye mo lim quoi lima nga rek an jum i ciare o kore lima nga han jum bilay walay mali kuda mi gid man o kino jiw yene ango i mekel le adref nga o kore mi grama gar yon fi foes i ka te ref ki andona nga te lom simin foes fop ke def na lagas ke te ref lamtam ke jof na jom ne lom ke jëf nañ jëm ne koy xani lay ten i Fallou après ma ñëw parce que yaakaar naa bu yàggee gars yi dinañ lii o xew uma afrita a ref mbir maak a jegrit fo séeréer we a miñ fi séeréer we mais a ref mbir na andoona yee o ku refna anda ye nu njeg a relation a jega nenu nan ina est ce que kaaga jegee ka ta yaqna no njom ne est ce que jegkiro yirmange no ten bo xaye ne waroona jëflante fo ten taye wa ken lega te ref nga mi simna aussi he andona nga te ref chef de village fo monsieur le maire fo Assane mi simnan Assane Yaw fo Assane Diouf fop grand ke ndef na jongwaram via social a sikta sadi fane gidma association jongwar solidarité mi gidma den Kabou Sarine mi gidma den kabu in fop mi gidma den mais jongwar solidarité lewum jongwar solidarité te ref jongwar fop mi gidma den jambaro i gidma koy we andona nga dañu def ancien couloir ke we andona nga ref njomi njom ñaal mi gidma den to go risan def mi gidma den fop gidma andona nga xane te ref jeer fane fop mi simna den e surtout Samba Dia mi simna den simna fa Thiawe mi simna den simna Diom wa Simo Leng Diofior i fop mi simna den bo sinika legi fop mi simna den fo yaden ngara sikta mais o kore ko ma fane o kore len nga mi waawon fuuf i nu dide o korne ɗiɗa sudu ko sereer o rokid bo kamo mawle boye o rokido mawle o gi yaale a jagiro a sarale ana ka refna bang ni ana ka refna bang o kor digina nga yan to boye mborwa meke to ka sare kay ɓeera i voilà ale ka Siteu ke leyanuma i mbotani i leya bom pareil bes fa maako de non bes fa maak i njowun ino njowoya ya wasul kon bes fa maak waya jalana in roi des arènes gije jeg na il fane de i ino njowun wone njiyamanga de i mi o began aca merci aca joxal Fallou Omar Jalang wax na wax ju am solo waaye yaakaar naa ne Siteu mi bërëm bés bi dina si mën a yaatal waaye aussi mënuñoo wax te nuyuwuñu Eric Favre gis nañ vraiment moyens yi mu déployé andi ko fii si Dionewar gis ngeen spectacle bi fi am son et lumière
te lii nii yaakaar naa ne logistique bi rek xaalis bu bëree bëri ay koppar yu bëri waaye muy dund sport bëgg sport nee naa la li mu am bu toogoon dëkkam bu ko neexee dund si ba yàlla jël ko waaye gis nañ ko mu ñëw di investir si sport di investir si jeunes yi ubbi fi nag ay bitik yu ama am solo nekk aussi en partenariat avec Lutte TV kon nag ku bëgg produit de qualité demal nga seeti boutique Eri Fabre am na bu nekk fi nga xamante ni moom moo di Olympique Club incha allah lépp loo fa soxla si matériel sport di nga ko fa am Fallou ma bàyyi la rek nga nuyu sa waa ji Siteu ñoo ngi lay nuyu waaw moom mi mooma war a nuyu ci séeréer waaw nee na balaa ma koo nuyu ci olof yow nga nuyu ko si séeréer mu fay la séeréer ma soog a ñëw Siteu yaare jam soom nam yaar ne ke et ka lay te ref nga jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul simna Jongwara simna Ñojoor simna Fayla simna Amunde simna Basul esra caadege fop mi simna nu ha leer ma rek mi millianul nga binu non dogornu non danu he simna nu waye mo dim fop mais waamo le nga an Ñojoor bo faya ko fop mi simna den gidma Serigne Sini Mbacke Alxuraan gidma jama gen fane anula nga denun de fa man sigam rek mbañamu mbaas gidmam jama gen a paa nunum baaw yena baax wa jama gen bugar wasum nanno am har ga o jama gen ga o ley o ñuxurala leona lamtan ma père Ambroise Sarr sax talame a wara ley numto hidam no foges yaam o ley ngay xadam no foges sax gambo kay ko mo'u mais xa waralu o ley numto hidam no fogo fo xat ga o no fogo batak o ladda ñusole o ley mene rek waaw ken lega ten te ref nga mi gidma Jongware rew we goor we maag we fi deɓ we fi dogor we mi fi